subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yal na nu yàlla boole jéggal dellu du ndokkeel jullit yëpp ci cate gi weeru koor bi cate yal na ko yàlla nangu te yal na ko làqal fu yàq du yegg ñu fàttali sunu bopp bis bi nga xam ne ñun ñëpp par kenn ni ñu fi ñëwee woon ni la ñuy waajaate delluwaat bokk yi wàccaay woowu ak bis boobu jar naa waajal ga nag la ci gën a yomb mooy fu yàlla digle rek nañ la ca séet waaye bis boobu mooy bis bi nga xam ne bu jàllee kenn ku nekk lépp day leer ci kanamam am na ca lool dana bëgg ku def soppeem gis ko waaye am na ca lool day bëgg mu sori ko ni penku ak sow ni penku ak sow sore bi ma jëkk a wax mooy yawman turjauna fihi ila allah wattaqu yawman turjauna fihi ila allah bi ci topp mooy yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muxdar wa ma amilat min suin tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan baida waaye bis boobu it ci la nit di amee lu ko leer nañ ci dim matee mukallaf ba ni mu faatoo lam jëkk def ak lam mujj def lépp dañ ko tegal ci kanamam mu leer nañ yunabba'u al-insaanu yawma idin bima qaddama wa axar kenn ku nekk nag mu gën a xam boppam ñëpp weeru koor a ngi nii santaane suñu borom a war daanaka rek fan yu néew ko dese ren guddi yi ñoo jëkk a tàggoo di yées bëccëg yi topp ci képp koo xam ne mi ngi woon ci lool ba nit ku ko ca fekk ba nit ku ko gis nettali ji ko na yokk ay jéegam fexe ba koor gi mat sëkk noonee mu ca nekke woon koo ci xam ne nag amoon na ci ak gàttañlu ak day naagal ak niigal na gaaw tuub te fas yéene dabaatal la ko rawa ndax dabaatal ko weesoogut ndax fan yu mujj yi nga xam ne moo ci des li muy néew néew yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon na ngeen ca tàndal laylatul qadr laylatul qadri xayrun min alfi shahr ñu xam ne it bu yàlla santaane sas wu nekk am na taram bu dee am jeexaat day am taram sas la paan nga jeexaat pour ñu sasaat la mbool su ndaw nga tegaat ko da koy gën a rafetal waaye bu dee sas woo xam ne sasu mbay la it mbay wàcc day am mbay wàcc woowu nag ci weeru koor moom dana nu dolli ngëm gi ni mu koy dollee mooy lu yàlla santaane rek danaa ko def waaye dana mottali itam sunu jaamu yàlla gi nga xam ne waroon nañu ko taxaw te ak tàggante teg loola ci yàlla faratal ci suñ ko nag jaarale ko ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy li ñuy wax muddum koor wala muurum koor moomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne yàlla moo na ko gàll abdullah ibnu umara radiallahu anhuma nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo farataal ci jullit yi li ñu tudde muurum koor wala zakatul fitr zakat mooy ci ak jaamu yàlla loo xam ne yàlla lañ ko tegal ne lépp yàllaa ko moom waaye moo ne nañ ko tegal ne joxal ko ñee muurum koor moomu nag am na ci ñoom dañuy nekk ba ci jullikaay ba ñu di ko fa soog a waxtaane fañ doon jullee korite moo ne day wér na lool ne ku ko joxe gannaaw bu julli jee ba ñëw daa joxe sarax rek waaye joxe wut muurum koor anakum war daanaka ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd kenn nit génnu ca mooy koo xam ne daana ci ay yoxo ci kilifteef jamono ba muy dañ koy gën a dund wala mooy koo xam ne nekkul ci loxoy kenn ku dul loxoy yàlla muy góor
wala jigéen mag wala ndaw te di jullit ku di jullit daal te bokk ci ñii mat na ab lim waaye lim bi li ñuy bari bari nit ñi génnuñu nit dee doon góor wala jigéen mag wala ndaw ci ay jamono yi nga ko doon dund koo xam ne moo moom boppam ak koo xam ne daane ci ay yoxo yoo xam ne loxo yàlla la waaye ci loxoy nit ñi la ko yàlla ñaaral la ba noppi nag digle ñu génne ko bala ñëw julli ji li ëpp ci saxaaba yi nag nee nañ dund nañ ko sax ñoom bu weer yi masaan tollu fii ñu naan ñaari fan ak ñetti fan lañ koy génne jox ko nañ koy war a jox ndax bokk yi daa bokk ci sag bi lislaam di sagal ab jaam jullit bi mooy saa bu yàlla ne ñëw leen ba ñëpp waaj kenn bañ faa def ak doyati kenn bañ faa wane ak matadi